dongo ba dani ci at yu néewam la mel ni baayam fab laxasaayam di jëf masul ba di sampi daara di yar si xaara réew sibtu jaara ba tooge jalba di door a woote ca ñam jaboote ngir bëgg a tekki tegtali sëñ bi jox leen ma ndaw ñi ma def ci ndaw ña la woon ca mag ña toppoon sëriñ ba ci sëriñ Saliou ci fukki atam ak juróom benn ci la sanc daara l'âge de 16 ans te 92 ans la dund téeméeri at yu manqué juróom ñetti at tool ba mu njëkk a bay ma ngi ko bayee cil ma xambaakul dëkk bu ñax ndukkumaan jeng ci fukki kilo gerte ak ñett ba mbay ma ñoree barkeel da caa buddi ay gooñ def ko cib saako ànd ak talibeem bu ñax Baye Modou Sakho yëtti ko Cheikh Moustapha Mbacké ci tunduti keroog bi mu ñëwee ci Cheikh Moustapha da ko ne bay naab tool ca cil ma xambaakol dëkk bu ñax ndukkumaan jeng jébbal naa la tool ba xolli ca ñaari doomu gerte seex buusu ko yàbbi jël ndox ci seex yàbbi daal ne aram na ci man ngir jébbal naa ko Cheikh Moustapha booba fukki at ak juróom